ñun li ñu bëgg Sonko bëgg ko man ma ànd jeeg moom tax ma koy jàppale fii ma toog mooy. kon fi mu toll nii yaa ngi ci moom. non man ngaa nekkuma Pastef mais Sonko laay jàppale lu ma mën a def pour Sonko nekk président en 2024 maa ngi ci. bu dee wirde maa ngi ci bu dee wut sëriñ maa ngi ci ma wax la ko bu dee yor sama làmmiñ ak wër maa ngi ci. waru ko ma nekkoo ci làmb ji nag. sëriñ ak wirde mais xam nga lii ci la de. sànq yaa ngi wax mais xam nga sànq. ñi ngi rey ay xar ñi ngi rey ay. sànq maa ngi la laaj yàggalew ma monsieur Goumbala maa ngi la laaj sànq yàggalew ma. j'ai pas terminé sur Sonko may ma rek may. waaw mais le débat c'est pas aussi. non débat bi man li ma fee tax a ñëw ñiy diaboliser Sonko ba bëgg koo éliminer ci làmmiñ Macky nee na je veux maintenant des combattants lay wax. ñu dañ la invité plusieurs thèmes. yoo xam ne dañu ko war a waxtaanee. pas spécifiquement. ci mbirum Ousmane Sonko. alors dama la koy jaay sànq maa ngi lay wax ne la jaay ko Sénégal yi sànq maa ngi lay wax ne koy jiiñ lépp dara. sànq maa ngi lay wax ne monsieur Sonko daal li mu wax Sénégal suñ ressources yi nañ ñu ko bàyyi. alors France CFA na ko France. sànq maa ngi lay wax on veut diversifier notre coopération. sànq maa ngi lay wax sànq yaa ngi tudd les